yéen ñii di ñu seetaan jaare ko ci YouTube bi boo leen bëggee jot suñu publication man ngeen a abonné ci Moukhaddamatoul TV te bu leen fàtte laal cloche bi. di amaat kontaante ak mbégte nag ñu ngi teewaat fii tey fii ci Touba Pire waaye rawatina fii ci jullikaayu it bi nga xamante ni mooy olom jullikaay ñu fi amal julli tabaski bi ci njiital imaam Serigne Omar Diagne imaam Omar Diagne di ko jiite ànd koog ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñëpp muy équipe bi nga xamante ni ñooy coordonné jullikaay bi commencé ko ci Serigne Sadibou Ndiaye waaye commencé ko tamit ci Serigne Oustaz Ablaye Diop ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci seen ginnaaw ñëpp bu ko defee kon xam naa dañuy ñëw rek ànd ak Moukhaddamatoul TV dugg ci biir jëlal leen li nga xamante ni ñoo fi teew ci mbooloo di jullikaay bu am solo nag waaye di ñaanal sunu way dawlu yi nga xam ni tamit fekke woon ko ren yàlla sama borom xaare leen àjjana teeroo leen maanaam yërmande tabal leen àjjana fii daw si barke Sëñ Touba Xaadimu Rasuul kon bu ko defee tamit Serigne Cheikh Kane moom moo nekk ci caméra bi waaye ki nekk ci waxukaay Serigne Modou Mbaye Baye Fall la kon bu ko defee dañuy dugg ci biir rek ànd ak Moukhaddamatoul TV wan leen li ngeen xamante ni moo xew fii ci olom jullikaay gi nga xam ne ñu ngi fi amal julli it bu tabaski bi Cheikh kon ñu dugg si biir xool. سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله الله أكبر الله asalaamaaleykum wa rahmatullah yàlla mi ngi wax xutba mi ngi wax nii na ngeen ragal yàlla ci lépp loo xam yéen a ngi koy indi fii ak li ngeen di bàyyi ginnaaw
comme ni Yaasin di wax rek wakul seen ahsana fi kitaabin mubiin ndax nit ki li muy jiital li muy def ci lu baax da koy jiital am na lu muy bàyyi ginnaaw tam wa asarhum na ba xel ni loola luñ ca def dina ko fekki te it yàlla mi ngi nungul day nungul way ragal ñi yàlla kon li war te wóor mooy tabaski ñii yàlla amu ca daraja dara amu ca yàpp dara waaye ragal yàlla ga nga ca ragal yàlla moom la ca am yàlla waxaat ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yàlla du xool seeni melokaan du xool seen alal waaye day xool seeni xol ak seeni jëf Muhammad sallallahu alayhi wa sallam del waxaat ni na ngeen sellal jaamu gi ngeen jaamu yàlla da ngeen taxaw seen julli juróom joxe seen asaka ju teey seen bakkan ngeen woor seen weeru koor aj seen bayti aj màkka bu fekkee man ngeen ko nekkoon di ngeen dugg àjjana seen boroom allahu akbar min kulli kabirin wa huwa ala kulli seen qadir yàlla aji màgg la ci bépp màgg te lépp lu man doon moo ko dogal pour mu nungu jaam ñaanu jaam lu dëggal la ci moom te mooy ni ngeen di féete te mooy ngeen di ndimbal xam ngeen ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su naan ne képp koo xam libre nga sa bopp as gor nga te julit bu man te ajoo màkk nga def am tabaski bu ñu aj as gor nag mooy koo xam libre nga sa bopp xam nga ka nekk ca prison boo xam mënatoo tabaski ndax bu fekkee wàllu jaam la moom amatul waaye fii ne ku libre sa bopp mooy gor fi ne mooy koo xam ne yaa moom sa bopp kenn teewule fenn kooku moom lay waxal ci moom am tabaski tam ne tam ak nga jox ko sa ñaari waajur yoo xam ne bii nga defal ko sa ñaari waajur ak sa doom ju ndaw ki man ci Maalik imaam Maalik dañ ni ki ko man mooy koo xam ne bii boo tabaskee njëgg doo ko aajowoo ci at mi te doo ko lebal tam ne waaye nag wut ak iblis bi yenn borom xam-xam ne boo amee benn mbalaan te benn ba doy la mën ngaa jaay ñaareel ba wude ko tabaski waxtu wa nag mooy waxtu bi nga xam ne bii jul nañu xut ba pare bi imaam ri ne pare ñu rendi te mooy ginnaaw ne bu fekkee dem nañ ba yàgg jant bi sonat ba ci bisi ñaar ba ñetteel ba ne amatul tànneef naan heure sangam laay rendi maanaam bu tey passé ëllëg saa yoo ko amee rek heure bu la neex nga rendee ko kenn du sàmmonte ak heure ba te it ne tabaski boo ko rendee par tam des ca jaay dara des ca weccee dara ku def lenn ci loolu jalgati nga yoon salaa sala wax na ne amul benn jaam boo xam ne bii jëmale na am tabaskeem xibla loolu deret ja ak sébrit ma ak kawar ga nekkul aw yu woo xam ne bii yàlla dala koy dencal yowmal xiyaam mu teew ci sa place mu def ko sa place peese yowmal xiyaam ne wax ne ba tey da ngay réyal seenum tabaski yàlla nag waxul nu toggoo ci lu nu mënul waaye ku ko mën a réyal moo gën boo amee la toll loo tolloo nag nanga ko am ndax ne mooy seen warwaay yowmal xiyaam bu ngeen jéggi siraat da ngeen xam ni feetu tabaski moo gën a màgg ci feet yi yoon salaa sallam wax na ko ca bis booba la yàlla ni seen deret ak seen der yàlla araamal na ko ci yéen comme ni ma araamale ci bis bi tey jii maanaam kenn ku nekk tey yàlla araamal na nga wax sa bopp jur lu noona wala nga def ko lu noona wala nga jël alam tuutee bakkan seen réew mi ne ba ci seen weer wi ne di ngeen dajeeg seen boroom mu laaj leen lan ngeen doon def ay waay bu leen delluwaat di ay yéefar ñenn ñi dóor ñenn ñi jël alal ñenn ñi yàlla tey jii incha allah ne dina yërndu xaw suuf pour siyaarenu mu goreel ay junni yoo xam ne bii sawara waroon na leen te ay tooñkat lañu malaaka yi di ko témoin pour di seetaan di témoin njëggul boroomam ci jàmm ne saraxe nag ci bisu korite ak tabaski moo gën a màgg ci bis bu dul yooyu ci juróom-ñaar fukki daraja te ne yàlla mooy ful lu ko neex ci jaam bi ne julli ak saraxe tey ji
fi aani kon fitri ñu ngi ni taxaw tamit ak Oustaz Ablaye Diop bokkoon ci kenn ki nga xamante ni tamit moom ngeen gisoon noonu mu taxaw dend ak imam topp ci ginnaawam ginnaaw bu la nuyoo di la siyaare di la nuyu fii ci Moukhaddamatoul TV sa kàddu ci bis bi. waaw bis bi bis bu màgg la boo xam ne yàlla jaare ko ci yonent yàlla Ibrahim nga xam ne histoire la bu xaw a gudd ci nisar gum nisar maanaam gént gum gént rendi doomam te xam ngeen ni gént di rendi sa doom dafa rëy waaye géntu yonent nag day nekk loo xam ni wax yu la mooy loo xam ni yàlla moo ko digal waaye mu ñëw wax ko doom ji ni ko man de dama gént ci ay nelaw ni dama lay rendi waaye li gën a màgg ci mbir mi doom ji bañul jéemu la siisu waaye da kon defal li la yàlla digal xam nga doom ji tamit defal li la yàlla digal jooju mu wax papaam da nga ciy gisee ni doom ji ku màgg la ndax lan moo ko xamal ni ko lii ndigalul yàlla la ndax gént la ko papaam wax waaye da kon defal li la yàlla digal waaye di nga ma fekk ma nekk ci ñu bokk ci way muñ yi moo tax nit dafa war a humble mooy lan mooy da nga war a woyof waxul ni ko di nga ma fekk ma muñ da ko ni di nga ma fekk ma bokk ci way muñ yi bokk wax jooju mu wax ni bokk ci way muñ yi moo tax mu muñ ko ba loolu amee tamit yàlla def la mu def papa ji tëral na ko jël jëbi def teg ci suuf ndax bañ koo yërëm waaye ba mu tegee paaka bi ca gannaaw ga muy dox ga dafa xuut paaka bi nga xam moo war a dagg yàlla da koo digal ni ko bul dagg jox ko ndigal ni ko bul dagg mu xiiti dafa ni paaka bi ñëwul daasaat ñëwaat dara daggul yàlla wuutal ko nag lu mu rendi ñun nag ñooy wax naan xar la waaye alxuraan moom dafa wax ne rek wa fadaynaahu bi sibhin azim ñun ñoo ngi ko jote rendi gu màgg googu nag borom xam-xam yi ñenn ñu bëri taawil ko ni am xar la waaye xamuñu ndax gëléem la wala nag la wala bëy la wala xar la waaye nag dañuy jàpp rek borom xam-xam yi yëpp dañoo ni xar la xar moomu nag mooy xar mi nga xam ni moom ngeen gis tey imam en tant que imam mu war koo rendi ñëpp jàkkaarloog rendi gi ngir lan bala ñoo yegg suñuy kër ñu xam ni imam rendi na ndax ku njëkk rendi imam kat amoo tabaski am nga ndawal nag waaye amoo tabaski waaw muy bis bu màgg nag boo xam ni lu dul tuur deret rek jaamu yàlla tuur deret moo gënal yàlla ci bis bi ndax li nga xam ni mooy karaw yaag weyaag tànk yaag sébris saak deret jaag lépp yàlla da koy sopp li tiyaaba defal ko ki nga xamante ni moom moo ko rendi waaye nag na ko rendi te puukare taxul waaye na ko rendi ngir ragal yàlla ak bëgg a jaamu yàlla su boobaa lay am tiyaaba jooju ndax yàlla dafa ne lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàpp ak deret ji taxul a am yàlla waaye duufaayu xar mi wala réyaay bi taxul a am yàlla waaye ragal yàlla gi nga ragal yàlla ak jëfe ndigal yàlla mooy tax nga am li nga xam ne moom mooy tiyaaba muy bis boo xam ni tam sant nañ ci nit ñi jokk ci mbokk balonte àq surtout ndax àq dafa sew te bokk na ci liy tardeel nit ñi ëllëg yowmal xiyaam àq ndax yàlla soo ko tooñee rek boo jéggaloo mu baal la lu dul bokkaale yàlla waaye àq yi ñu amante suñ biir ñun ñoo ko mën a baalante suñ biir waaye yoonu borom bi nekku ci di kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Oustaz Ablaye Diop ñu koy sant di ko gërëm mu leen tamit ñu ngi ni dend ak Serigne Sadibou Ndiaye waaye tamit ñu ngi dend ak Serigne Moussa Fall xam naa Serigne Sadibou la ñuy jox rek kon yaa ngi jàkkaarloo en direct Moukhaddamatoul TV bis bi ak solos bis bi ak taxawaay bi ngeen am ci bis bi ba organisation bi tamit lépp tegu ci yoon kar masala di ñaan yàlla defal lu jàmm lan nga ci wax Serigne Sadibou Ndiaye. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu nag particulièrement ñi nga xam ñooy jullee fii ci jullikaay sanc jullikaay bii nag li ma ci waxoon rek mooy doyen jullikaay yi moo mag ci jullikaay yëpp kon jullikaay bi lu mat a fonk la lu mat a jàpp la di ñaanal mag ñi nga xam ñoo fi nekkoon tett ñu ba ñëw fii bañ mën a yoru yëfi am nag sunuy doom ak sunuy jarbaat yoo xam ñi nekk sunu gannaaw ñoo xam ne ñoo yore lépp kon commission bii man maa ko jiite man Sadibou Ndiaye Moussa Fall mi nekk sama adjoint Mbaye Fall nekk trésorier ak secrétaire ak ñu topp ci ñun bis bi nag vraiment taaru na lool ñëpp génn nañu ñëpp ñëw nañu jullikaay sant jullikaay international la ñëpp julli si ñëpp ko bokk kon nag ñu ngi woo ñëpp ñëw gën a jàpp yàlla na fi yàlla yàggal dafa ñu sutura tey ñaanal Moukhaddamatoul TV ak Yaay Gaay FM yàlla def leen ay télévision yu mag def leen ay rajo yu mag a mag a mag di la ñaan yow sëñ Mbaye di la ñaan bu baax a baax li des nag ci wàllu diina ak yenn yi naa ko bàyyi sama adjoint Moussa mu wax ko jërë ngeen jëf
jërëjëf di kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Serigne Sadibou Ndiaye nga xam ni moom moo jiite commission bi waaye ba tey rek doyul ñu ngi teew ak Serigne Moussa Fall di kenn koo xamante ni tey mooy xalifa tey mën na ni sunu baay Boubacar Fall Mbondu ñu koy ñaan yàlla sa borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem ndax képp ku ko xamoon rek xamoon taxawaayam ci bis bi ak bërëb bi tey soo gisee tey leeram mu taxaw nii rek wax dëgg yàlla da ngay xam ni yàlla sunu borom moom li gën rek lay def. waaye ñoo ngi lay ñaanal tamit Serigne Moussa Fall nga yàgg fi loolu te ànd ak wér bis bi ak taxawaay bi tamit ak lenn ci loo xamante ni war ngeen koo dikka rek ci solos bis bi rawatina nga jàkkaarloo Moukhaddamatoul TV. auzu billahi min asheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Modou Mbaye ñu ngi lay nuyu Moukhaddamatoul TV ñu ngi leen di sant bu baax di sant di nuyu bu baax it mboolem koo xamante ni yaa ngi diglu wala ngay xool Moukhaddamatoul TV ñu ngi lay ñaanal foo nekk fi nga nekk ak foo mën a nekk yàlla na su borom defal la xéewal defal la njéggal ci darajey bés bi di leen ñaanal bu baax a baax seen taxawaay ci lii ngeen xam ne ni am ngeen ko fii tey nga xamante ni daanaka ci jëkk la bokk te daawu fi am. kon alhamdulilah rabbil alamin yokkute la kon yàlla na su borom yokku leen yàlla na su borom def leen tamit comme ni ma ko waxee ngeen nekk organe boo xamante ne ni internationalement ñëpp dinañ leen dégg ngeen am cëslaay lu wér fii ci biir am base fii ci biir ñu ngi leen di sant bu baax tey jii nag muy bis boo xamante ne ni muy bis bu màgg muy bisub suñu maam Ibrahima ak suñu maam Ismaïl ak soxna Hajara muy bis yoo xamante ne ni bisu mbégte la waaye bisu sant yàlla suñu borom la. waaye bisu it nag delloowaat suñu bopp ci yàlla la ndax ni ko imaam waxee ci xutba bi bés la boo xamante ne nii sëriñ bu nangul suñu borom la ak borom ak soxna su nangul borom këram ak doom ju nangul ay waajuram nga xamante ne nii tey fépp ci àdduna bi ñu ngi ko fiy màggal di ko muy feet gu mag a mag bokk ci feet yi gën a ëpp doole ci feeti lislaam kon loolu nag ñu delluwaat di ñaaxaat njaboot gi di ñaaxaat jullit yi bu baax. xam ni kenn ku ci nekk li nga xamante ni moo ñu fi indi rek yàlla suñu borom lim ñu fi indee indilewuñ ci pour ñu ëppalante alal indiwuñu ñu fi pour lenn dañu fi indi pour ñuy jaamu yàlla kenn ku ci nekk koo tane nga dimbali ko ci li nga mën ñuy déggal nangul yàlla suñu borom bu baax nangul it nag bu baax suñuy wayjur nangul nag bu baax nag léegi suñu borom kon daal kàddu yooyu mooy yi nga xamante ni di sant nag ñi nga xamante ni ñoo teew si jullikaay bii rek nga xamante ni jullikaayu cosaan la. nga xamante ne ci ay maam ba léegi maam Xaali Amar Fall ñoo ko sosoon daan ko jullee fële ca penku dëkk ba yàlla suñu borom def mu nekkoon benn jullikaay pour yëpp di fa jullee mooy jullikaay bi fi ñu njëkk a jullee it ci réew mi kon muy lu màgg màgg loolay law ba ëgsi fii loolay law ba pir fi ñu toll nii lu mat fukki jullikaay ngi fi kon yokkute am na kon yàlla na suñu borom gën a yokk yàlla na suñu borom yokk leen yéen tamit alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant ñëpp bu baax a baax di balu àq ñëpp di baal àq ñëpp yàlla na suñu borom boole ñu jéggal asalaamaaleykum wa rahmatulahi di kàddu yi nga xamante ni moo tukkee ndeysaan ci Serigne Moussa Fall xalifa sunu baay Boubacar Mbondu Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax kon lii mooy li nga xamante ni àndoon na ko Moukhaddamatoul TV di ko andi la leen ko fii ci jullikaay bi nga xamante ni nii mooy olom jullikaay nga xam ne mooy jullikaay bi nga xam ne mooy jullikaay bi mag fii ci Afrique de l'Ouest lan mën nañ ko wax di jullikaay bu am solo sunu ay mag yu baax daan fii nekk buñ ci tuddee ku mel ni sunu baay Boubacar Fall Mbondu rawatina Serigne Alaaji Kan waaye ku ci mel ni tamit sunu baay Ibrahima Diop mag ñu bari daal ñoo xam ne wax dëgg xamal na leen ci carte bi ñoo xamante ni fii lan daan amal jullee bis bi ñi leen ñaanal yàlla sama borom xare leen àjjana teeroo leen malaakam yërmande barke Serigne Touba Xaadim Rasul waaye nag ñu ngi bég tamit ci organe de presse bi nga xamante ni tey teewoon na fii rawatina Moukhaddamatoul TV partout dans le monde ñëpp di ko seetaan tey ñu jëlaloon loon tey bis bu am solo bii ñu ngi sant tamit Serigne Mbaye Thiaw mi nga xamante ni ci jàppandal gi ak matériel bi nga xam ni mën na ni ay élément am la nu ñoo ñëwoon fii tey doon couvrir bis bi waaye ànd ceeg tamit sama caméraman bi nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Kane ndeysaan di borom baax maa ngi koy ñaanal tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér kon mbokki site internet yi mbokki Moukhaddamatoul TV lii mooy li ñu leen jëlee la woon fii ci olom jullikaay ki nekkoon ci waxukaay gi Serigne Modou Mbaye Baye Fall ñu leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla sama borom fekke na ko ay déwéni di ñaanal tamit wax dëgg yàlla maire bi fi nekk nga xam ne moom la yàlla sama borom dénk dëkk bi waaye tamit di ñaanal monsieur le président
Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko ñaanal ak équipe ak membre de gouvernement bi nga xam ni ñoo ngi ànd ñoom ñëpp saa borom teg li réew mi si loxo yàlla saa borom oyofal yan bi yëpp si nag ay naataange ñëpp nag ay xéwal barke Serigne Touba Khadim Rasoul jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.